jërë ngeen jëfati ñu ngi leen di nuyu waa BF Info TV ñu ngi leen di ziar bu baax a baax di leen jaajëfal ñu ngi rafetlu ànd gi ngeen ànd ak ñun ci émission yi ñuy def ak chronique yi ñuy def di ko jëmale ci mboolem actualité bu jëm ci réew mi tey nag ñu war a waxtaane làmb ñu war a dox ci diggante Bombardier ak reug te djiame production tëgg ko muy jamaïcain production di am le 24 décembre incha allahu rabbi muy làmb joo xam dinañ ci séentu dekkiwaatuk làmb dinañ ci séentu espoir yi war a génn fekk si ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay VIP parce que ñaar ñiy béree ñaar ñu magante ci làmb lañu waaye lu jiitu may ñëw ci seen combat bi ne dama bëgg a taxaw tuuti ci programme bi maanaam ci événement bi ak structure bi nga xam ne moom moo organisé événement bi muy jamaïcain muy djiame production maa ngi ñaan sponsor yi nekk ci réew mi di ñaan état bi aussi di ñaan société yi ak entreprise yi nañu ñëw jàppale xale bii di jamaïcain di djiame production li tax ma wax ko nag moom mooy xale la jeune la mbër yi mu tëgg yëpp ko mag boo dee xool mbër yu baree ko mag mu nekk jeune am kopparam am ay millions mënoon dem voyage yi mënoon ko investir ci yeneen affaire am yoo xam ne nii mënoon na ko investir foofu mais dañi man làmb moo ma neex ci làmb laay investir pour jàppale jeunes yi pour jàppale état bi ci xëyum ndawi réew mi wax dëgg yàlla réew mi nag bu nu amee ndaw lu mel noonu koo xam day jël ay millions di ko investir ni damay jàppale état ci xëyum ndawi réew mi wax dëgg yàlla état loolu muy def war naa am retour ci moom maanaam état war na ko jàppale war nañu contacter sociétés yi fi nekk ñu ñëw sponsoriser ko may ko doole parce que làmb ki ci def par exemple 50 millions mais dafay séentu lu mu bon sax 52 millions wala 55 millions mais def ci làmb 50 millions tëgg ba pare régler li nga doon tëgg perte loolu kenn bugg ko te ndaw boo xoolee ku mel ni djiame production promoteur yi moo ci gën a nekk xale man bu ngeen gisee chaque événement am damay insister nañ ko jàppale parce que jeune la te ndaw lu yor koppar yu mu yor macha allah li mu yor muy somme bi mu yor mënoon na dem defi leneen wala yàlla xiir ko mu nekk ci yeneen affaire mais yàlla xiir na ko mu nekk opérateur économique ñëw ni damay investir ci làmb kon kooku wax dëgg yàlla tey sociétés yi waruñu woon sax xaar ñu leen di woo waxuma la société yi mais état moo war na weñ loxo sociétés yi ñu ñëw sponsoriser ko rawatina nag muy tëgg combat boo xam ne nii combat bu am enjeu la kon maa ngi ñaan sponsor yëpp nañ ñëw jàppale jamaïcain production le 24 décembre sponsoriser événement bi ndax bu dee visibilité rek Bombardier reug ku ci dugal sa produit di nga am visibilité parce que ñaari mbër la yoo xam ne nii saa yu ñuy bëri askan wi yëpp ay toog di leen xool muy face à face ci ñuy def ak muy lépp ñuy def kon maa ngi woo sponsor yëpp nañ ñëw jàppale jamaïcain production maa ngi woo aussi état bu Sénégal ñu teg loxo xale bii ndax ay millions la jël investir ko ci làmb te bu ko neexoon mu dem defi leneen ndax ay moromam dong ñoo fi yor xaalis dem defi leneen mais munu ñëw mun damay participer ci sport Sénégal kon nañ delloo mbattu ba ci ndaalam maanaam moom nañ ko gën a teg loxo pour mu gën a am encouragement di tëgg bañ a découragé wu jàmm ñu ngi lay ñaanal événement bi yàlla nañ ci dugg ci jàmm génn ci jàmm te li nga ciy séenu lépp yàlla na ko yàlla defal ñu ñëw nag ci Bombardier ak reug muy ñaani génération yu wuute ndax Bombardier mu ngi njëkk a bëre 1995 moom caw cëngu Bombardier mbër mu ñuy wax caw cëngu la njëkk a bëreel 95 jiitoo ci reug lu tolloog presque 15 ans ci làmb Bombardier li mu jiitoo reug ci làmb xaw na mat 15 ans ndax reug presque boo xoolee saison 2011 2012 la dugg ci làmb ji 2011 2012 la boo reug dugg ci làmb ji kon yàggagu fi presque 10 ans yi mu ngi door a mat wala boog 11 ans yi Bombardier 95 la njëkk a bëre saison 95 la dugg ci làmb ji ba léegi nii kon génération yi wuute nañu ni mu ko mage ci at noonu la ko ëppee expérience ci làmb ji maanaam noonu la ko jiitoo ci làmb ji waaye wolof day wax naan làmb dug maas dabante la làmb dug maas dabante la da ngay béré ba dab say morom rek ndax Bombardier daa béré ba dab ay moromam xale yi béré ba dab ko waaye Bombardier na nga xam ne yaa ngi béré xale boo xam ne ni dafa am lu mu bëgg ah bon waaw kon boog aywa waa mbokk yi ñu fàttali leen ko garab gi sunu garab yi nga xam ni moom la ñuy jaay ci sunu site internet bi di BF Info TV la bu leen ko fàtte ndoxum siti da koy raxas ba mu set wicc traitement lay doon ndoxum siti bu mën a nekk ci yow ko muy góor ki que muy jigéen ki da koy raxas ba mu set wicc ci yow incha allahu rabbi boo ñu contacter rek ci numéro bii di daw nii ci baaru écran bi bu neexee sunu borom ndoxum siti boo mën a am parce que siti dafa bari ay façon
am na siti bu góor am siti bu jigéen am siti boo xam dafa nëbb am siti buy feeñ siti bu mu mënt doon da koy raxas ba mu set mais traitement nag lay doon du benn sachet bi rek lañ lay jaay buñ lay jox traitement bi ñaari sachet lay doon nga jël traitement bi ci kàttanu yàlla jox ma bële bii pour hémorroïde bi la biir bi ballonné ngay seere tëw a dem douche hémorroïde daf koy def ngay seere tëw a dem douche hémorroïde bu génn def picc hémorroïde bu nekk ci biir nga xam dafa lay ballonné hémorroïde boo xam dafay xëcc sax sa awra muy gàtt hémorroïde yi dañoo bari façon lii moo ci ay boo jëlee traitement bi da lay bàyyi totalement la lay bàyyi ba pare li ci gën a garaaw mooy daf lay dégraisser bu fekkoon ni yaram bu bëri daf laa sonal boo ko ne naan daf lay dégraisser bu fekkee ni doo nitu yaram dafa am noo koy naane mu dindi sa hémorroïde te du laal sa yaram dara kon bu ngeen ñu contacter rek incha allah bu neexee suñu borom ku ko laal ku ko ñam di nga xam ne nii bi nga ñam nii bokkul ak yi nga daan ñam ndax comme ni ma koy faral di waxee rek man lépp loo xam ne dañ ma ko jox di ma ko publicité loo dama koy essayer ba pare ci sama jëmmi bopp ji ba mu wóor ma ni lu am efficace lu baax la ma door cee dugg incha allah bu ngeen ñu contacter ci numéro bii di daw ci baaru écran bi ci kàttanu suñu borom daan leen ko mën a jox traitement la nag moom tamit aussi moom mi traitement la ñaari sachet lañ la ciy jox buñ lay traité boo ko jëlee balaa traitement bay jeex nga wér ci kàttanu yàlla suñu borom. jërëjëf mbokk yi maa ngi woon ci Bombardier yaa ngi bëri xale boo xam dafa am lu mu bëgg xale boo xam bi mu ñëwee 2011 2012 dugg ci lutte avec frappe bi amul défaite ba son dernier combat ci la door a amee défaite muy mook Sa Thiès te boo xoolee avant muy dugg ci lutte avec frappe bi détenteur drapeau chef de l'état la moom Reug champion d'Afrique rek ci lutte gréco-romaine teewal Sénégal fu bari ñu rëkkal ko ay junjung ba tàyyi mu teewal Sénégal xeetu bëre yu bari dañoo daje ci moom Reug ndax dafa mën lutte gréco-romaine man lutte au sol man lutte libre man lutte simple ba pare lutte traditionnelle bu ngi def ay résultat kon Bombardier da nga xam ne kii ngay dajal nii xale la boo xam ne nii jàpp naa ne sax man tegul ci yow bët li la jël loolu xale yi wax roi des arènes fa la teg bëtam muy génération bii fi nekk nii ñoom Modou Lo ñoom Ama Baldé ñoom Balla Gaye fa la Reug teg bëtam ndax xam na ne yow yaa ngi ci làmb ji mais bokkatoo ak ñoom génération xëy na nag porte la boo xam ne nii porte nga boo xam ne jàpp na ni moom fa la war a jaar pour dem ci ñee te effectivement noonu la war a demee ndax mbër mu mag moo gis mbër mu ndaw ko fi jëlee ci mbër mu ndaw ma bu amee fulla Reug di bëre xeetu bëre yoo xam ne nii mënoo ko calculer ci bëre ndax day songu Reug day songu Reug day mën naa xaar nga ñëw mu jàpp la te xeex bu set lay xeex bi ma ko sumilee sàpp keroog bi muy dajee ak Elton gis nga ni mu ko daane te Elton mbër yi gën a naqaree woon a daan ci jamono boobu ci la bokk mais gis nga ni ko Reug daane ñu jóge ca mu ñëw dajee te Gris 2 c'est la première fois ma gis poids lourd bu toll ni Gris 2 nga xam ni presque 120 kilos nga tëq ci caari peegi ngemb yi zongale ko taf ko ñaar la boole Reug daa boole technique ak doole dafa prouver ni Reug doole ji ñuy wax ci moom sax ju ko ëpp mu ngi ci moom mais dafa prouver tamit aussi ni Reug technique bi ñuy wax ci moom sax bu ko ëpp ngi ci moom ndax gis nga ko daa taf Gris sëq ci ñaari peegi ngemb yi appel ko bi Gris tafu ci kaw kiis bi mu zongale ko sànni ko tuur ko mënul woon a bañ loolu technique la ak doole muy xale boo xam ni xale bu jar a bàyyi xel la am na defet nag muy son dernier combat ak Sa Thiès mais xale bu jar a bàyyi xel la bu am lu mu bëgg yow Bombardier waaye Reug yaa ngi bëre koo xam ni tàmbalaan saa béy la muy Bombardier borom 4 générations yi 4 générations la bëreel ndax daa ñëw daan ay magam bëreeg ay moromam daan leen bëreeg ay magam bëreeg ay génération bi fi nekk daan leen Bombardier bi muy ñëw ci làmb génération bi mu fekkoon ñoo ko mag ci làmb ndax mu ngi fekkoon génération Boy Kayre ñoom Moustapha Gueye ñoom Mame Ndiambane Diom génération boobu la fekk ñoom ñëpp la daan keroog le 25 décembre bi muy dóor Modou Ndaw Tyson stade Demba Diop keroog la njëkk a dégg daal yi le 25 décembre 2002 mu dóor Tyson mu daanu mu dégg daal yi doon roi des arènes mën naa ni Bombardier kenn yàq yoonu làmbam yoonu làmbam kenn ko xajamal muy Yékini ndax 3 fois la dajeeg Yékini renversé ko te loolu day am ci làmb bête noire day am ci làmb mais ngay dajeeg yow ki nga xam ne ni yaay Reug ngay dajeeg mbër moo xam ne mbër moo am hygiène de vie la ndax imaginer 95 ba léegi xale yi ci juddu woon mat nañu mbër xale yi ci juddu woon di jigéen mën nañoo sëyi 95 ba léegi boo xoolee Bombardier doo ko jépp ci entraîné wul 95 ba léegi bu la waxee sax âge am da nga naan est-ce que am na âge boobu loolu nag li ko may mooy hygiène de vie ak nangoo entraîné te mus naa dégg mu wax ci benn vidéo mu ni yendoo entraîné teg sa yaram lu metti guddi gi jot nga war a récupérer wëraat dox guddi gi dox du tax nga am état de forme bi nga bëgg Bombardier du mus a sumeeku mukk ñu ni kii entraîné wul
kon xëy na mu ngi ci porte de sortie làmb ji waaye nag du ñëw rek jox la boppam noonu de rëg-rëg booy boo nga xam ko de Bombardier dafa ñëw pour daan la ni nga ñëwee pour daan ko moom la ñu noonu la ñëwee pour daan la te mbër mu miin stade la mbër mu miin bis la ndax boo xoolee stade yi ci Sénégal yëpp daanaka mën naa ne Bombardier wala boog stade yu mag yi ni tudd yëpp Bombardier bëri na fa bis yu mag yi gën a kawe Bombardier bëri na ko xanaa da ngay fàtte digganteem ak Maam Jombaan da nga koo fàtte da ngaa fàtte diggante Bombardier ak Ibou Ndappa da nga koo fàtte da ngaa fàtte diggante Bombardier ak Modou Ndaw Tyson aller retour da nga koo fàtte xanaa doon da ngaa fàtte diggante Bombardier ak Boy Kayre xanaa fàtte woo diggante Bombardier ak ki nga xam ne ni mooy Saliou Lo fàtte woo diggante Bombardier ak Moustapha Gueye xanaa fàtte woo diggante Bombardier ak Balla Gaye mii nga xam ne aller retour la ko Bombardier daan te Balla Gaye xam nga ni xalu ndéef la daan Balla Gaye aller retour kon attention combat boobu combat dem la ak combat taxawal mooy Bombardier moo war ni rëg-rëg taxawal exego ci man waaye rëg-rëg moo war a ñaaj nag ni ko force damay dem ndax ñoom Modou Lo laa bëgg a fekki muy làmb joo xam làmb ju am enjeu la waaye nag kenn moo ciy gagné rëg-rëg bu yàlla dogalee rëg-rëg am ndam day am ñaari ndam yi mu am mooy daan naa Bombardier ndam la waaye bëri naag Bombardier it ndam la ndax Bombardier du nem n'importe qui mooy bëri ak moom daan naa Bombardier ndam la mais bëri naag Bombardier aussi ndam la rëg-rëg kon day boole ñaari ndam bu ko Bombardier daanee dina am benn ndam mooy man sama carrière bëri naa ci ak Bombardier wallahu taala axlamu nag yàlla moo xam kii daan que le meilleur gagne waaye lamb la joo xam ni daal lamb mën a ubbeekuwaat la mais maa ngi insister waat encore xale bii di Jamaïcain production nañ ko jàppale ñun reporter yi na ñëpp képp ku téeti micro na def appel woote pour ñu ñëw jàppale jam production man promoteur yëpp bokk yem ci man mais bu ngeen gisee ma insister ci kaawu jam day jam xale la ñun ñëpp ñoo ko mag suñu rakk la wala sax suñu jarbaat amaana am na reporter yoo xam ne sax jam seen doom la kon dañ ko war a jàppale ndax bu ñu amee xale bu mel noonu jël ay millions investir ko ci làmb nekk ci suñu biir te ñun ak moom ñoo bokk métier mi mu ñëw di dundal làmb ji dañ ko war a accompagner dañ ko war a jàppale dañoo war a woo état woo entreprise yi woo société yi ñëw dugal seen alal ci événement am maa ngi woowaat ñëpp di ñaan aussi bis bi yàlla na ko yàlla taaral bu yàlla yóbbuñ ci jàmm ak salaam incha allah mbër yi cay bëree mbëri yëpp ndax 10 combat la jam tëgg mbëri yëpp combat yëpp àgg ci jàmm ak salaam grand combat bi àgg ñun ñu gis ci suñu bopp jàmm mi nga xam ne moo organisé lamb ji gis ci boppam mbëri gis seen bopp kon ñu ngi leen di jox dig daje loolu rek lañ doon def jàngat mais li ñu ci gënoon a intéressé mooy na sponsor yi wuy si jàmm production loolu lu ñu intéressé la ndax nag lamb billet yoratu ko de stade bi 20 millions place la 20 millions place boo jaayee billet 2000 boo paree looy am billet 5000 sax fayul mbëri kon sponsor moo yor lamb ji ñu ngi leen di jox dig daje ba beneen yoon incha allah BF Info TV abonné commentaire partagé di aimer aussi jaa ngeen jëf gars yi